maanaam daal li woykat bi naan jur li na lëng jur mu dee bokk taxut a yara daal jur li na lëng dafa jul dara yara daal waaye jur ñaari ponkal yu ne lëng dafa juñu dara du ndox du courant xaaral ma woo leen dañuy fontoo rek tey jii moom dinaa wax ak ñoom xamuñu nag ki ma daan leen rusee ndeysaan seen nday waaye yàlla na ko yàlla yërëm lay daaw ma sonn bi fi nekk wallaay nday dana liggéey bay bëgg a dee doom yi ñëw na lëm këpp yalwaan nga waaye seen yaay liggéeyu nday añub doom de waaye yéen këpp ngeen seen liggéeyu nday sëñ Mudu naanaan sëñ Mudu waa ñu du dégg na sëñ Mudu oui père kaa leen ngeen naan père ma da koy wax xëti ni ngeen naan père lakk si leen wuy si ma oui père yow waa père bëgg naa la ay ja sama père ah baax na xamuloo mel ne conteneur sa weñu gi war nga koo bàyyi da nga ma sa weñu bàyyee ko fi xam naa ne bu dee am ngay gel da nga ma sa weñu rek daal ne ko daal leen koy sarax yow sarax da nga ko mas a sarax gonay de loolu ne am sarax gonay da nga ko mas a def wuy ma ngay wax ni père bàyyi nopp dama juum bàyyi nopp yow damaa yaakaar ne bi la yàlla di sàkk ak course lan la bëggoon a def de le génie de sa génération je suis le génie de sa génération nooy nekk génération woowu ma leen fi sax di waxante ngeen may jox ak joxal maa jor joxal ma ko xamal na laa li ñu yëg way toppale ma sa tànk bi mais bàyyi nopp yow tamit ay yéen yu ndaw yi ñu may def ci yow damay enregistré mënu leen nit ba pare bëgg àdduna xamal na laa leen wax sama kër gi maa ko moom ndogal yi dafa metti dégg nga maam yow moom da ngaa ñàkk jox maanaam dóoro fayuwoo xëy suba di wëññi ko lamb xaw ma ñi lay topp lan nam lay toppee sa kab bu tilim ama boo ko fóotee sax amoo yow laa waxal bu ma fontoo yaa ngi liggéey booy bi keroog seen morom la seen booy bi ngeen am durba laay fàtte keroog ñëw na ba de sa ko su ndaw ay damay catu faamu jox la taal wi damay catu mais maa ngi liggéey mais macha allah loo may ngeen sa ko su ndaw sa caleçon bii de moom laaj na eau de javel waxuma loolu seen boobee turba laay fàtte ñëw na fi libaas la jox ma xaalis so kooku mooy kooku libaas la mënoo def sa gémmiñ gi yow démb ci ngeen dogo te dégg nga xam sama kër gi xam nga dem dégg moom nag la neex na dem ginaar bi ni ma ko téyewoon yaa jaar bi xam nga lu muy yëg li wax ji li koy guddal li gàtt xam nga lan laa leen wax sama kër maa ko moom kenn ku ne na wutim xëy yow moom daara jël nga jëm daara jël laa lay delloo comme gudóor ko yow li ngay liggéey jox ma leen ko bàyyi nopp dañuy waxtaan ci dëgg quoi dañuy waxtaan ci dëgg quoi tey jot nañu wax dëgg quoi père bi mais yow ku soof la quand on parle da nga soof parce que yow dooñu bàyyi nopp defal naa ko expliqué rek barke Rasulillah yéen damaa yaakaar ne bàyyi nopp ñu ma ko benn ko ne dégg nga maam yéen daal li sa fay waaw kii du ma big mo big mo xanaa